mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Ndiaye bu Mbadiar taalibe moom alxaj Samba Ngutiloo jëlaaw taala anu ci seen bii tudd Mbadiar TV di indi lépp luy diine ak lislaam rawatina lu jëm ci bokk loola waral tey nu indi leen ñi sant loo te lu ëpp ci xalifa général Sénégal yépp boo tuddee seen maam seen xel dem ci askanu looyeen tey nag ñu indi ci njabootu Serigne Touba ñu bari ñoo xam ne seen maam ñi ngi bokk ci askanu looyeen télé bi nag dara tax ko jóg lu diine ak lislaam ak bokk ngeen ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Ndiaye bu Mbadiar yal na yàlla defal na jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira yal na yàlla yërëm way dawlu yépp su ko defee rek ngeen partagé ko te def seeni commentaire maam loola sant kon nag ma ànd pour wane ne Touba moom muy waa kër si Amadou Bamba tey boo demoon tey xalifa bu nekk kër baayam ci kër sëñ Touba sa maam loola sant boo demee kër sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Matar nga xam ne mooy xalifa actuellement nii maamam loola sant ndax soxna bu dul ci sëriñ Touba sax soxna Sooda Diop moo ko jur xarima Samba ko jur marema ñaandam faatiloo xarjata ñaan Mor Ndiaye Cissé Sirexu Jokumba donc sëtëb Sirexu Jokumba la ak doomi baayam ya fa nekk nañ sëñ Cheikh Mbacke moom tamit sëtëb Sirexu Jokumba la ndax soxna Fatma Cubba ko jur waccit jur ko ma jaxate faaloo mu delluwaat ndaam gott mu du Fatma sëy sëñ Mbacke Madina moom tamit bokk ndaam gi ndax soxna Aminata Loo ko jur sëñ daam Abdourahmane Loo sëñ Aliou Mbacke ba tey Daaru Xuddoos soxna xari yaabaa ko jur yàlla maam Dieng mbër ko yàlla Modou Binta day delluwaat kër Modou Binta mu santaat Loo sëñ tan xariloo soxna xariloo Ablaye Fa Binta Modou Sayib day delluwaat kër Sulay maam Faati Mbacke Marema Loo day dellu ndaam dàkkan yi sëñ Saliou Gaynde Fatma aussi moom tamit ci lañ bokk kon boo ko dee xool même bu fekkee sëñ Touba mbër gu Senaba Gay mooy maamam doomi sëriñ Touba yépp seen ak njaboot dañoo bokk ci saamaan ibnu suufi boo demee kër sëñ Fallou soxna Mbenn Fallou soxna Astuloo mi waajuram sëñ da Abdourahmane Loo ko jur day dellu ca Looga sëñ Abdou Fata soxna Ummi Gaye ko jur Aminta Ñaan Faati Mor Mata Mor Bale day delluwaat ca ndaam nga sëñ Modou bu Sajang ko jur Mbeen Seck sëñ Balla Faati Bale Loo mbërgu Bale Ñaan day delluwaat ñoom rek nga dem sëñ Abdourahmane soxna Ndey Loo ko jur Mor Fat Sidi Abdou Dagga Njaay Ndaak day dellusiwaat ci ndaam gi soxna Ami Aliya moom tamit sëñ Matar Binta lay delluwaat soxna maam Xarimar day delluwaat moom aussi ci Awa Balla bu Madu Ngoy Njaay Sirexu Jokumba donc boo ko dee xool kër sëñ Fallou ni ma ko waxee kër sëñ Woonu Safa noonu lañ bokkee soxna Astu Gaawaan même chose day delluwaat kër daam daak kanni boo demee kër sëñ Soyibu sëñ Cheikh Say mi nga xam ne moo fay xalifa bi soxna Seyna bu Jaxate Faati Awa Balla Kumba ñuul day delluwaat ci mbërgu yàlla kër Mudu Binta loolu lay santiwaat soxna Bali Muntaxa soxna Maguette Gay Marema Diop Matar Anta Mor Xujja Kumba Fall Anta Seck Xujja Kumba day delluwaat ndaam boo demee kër sëñ Baara moom soxna Aminata Loo waaye njabootam géppit dañuy dellu ndaam ndax sëñ Modou Baara mi taawam soxna Xari Gay Ummi Loo Marema Sowdaan Loo day dellu ndaam sëñ Abdou Aziz Baara soxna Faati ale xari maam day dem ñoom rek sëñ Laat Baara Xujja Kumba Loo ko jur Njaay Penda Ndaata Mor Njaay Cissé Siré Xujja Kumba sëñ Daam Mbàkke soxna Awa Jaxate Njaay Penda Ndaata Mor Njaay Cissé Siré Xujja Kumba nga dem kër sëñ Basiru sëñ Abdou Akim soxna Xadi Silla Sooda Jóob Seyna bu ñaan maam Jéey Jaxate Astuloo Njaay Cissé day dellu ndaam kër Mudu Fatma sëñ Bass Abdou Xadre soxna Daba Busa Silla Faat Jaxate Xaalima Jaxate kala Musa Daaro Xujja Kumba day ñibbiwaat ndaam sëriñ Modou Ablaye soxna Marema Loo sëñ daa Abdou Ndaxmaan Loo day delluwaat ndaam soxna Sooda Mbàkke soxna Caaro Loo sëñ Matar Binta nga dem sëñ Saaliwu xalifaam bii tey sëñ Cheikh Saaliwu soxna Xadi Mbàkke ngay wax sëriñ Mat Jee soxna Farmata Loo day delluwaat ndaam nga dem kër sëñ Murtala kuy xalifaam sëñ Maam Mor Mbàkke soxna Rama Loo sëñ daa Abdourahmane Loo day ñibbiwaat ndaam boo demee sëñ Xabbaani soxna Xari Loo Ablaye Xari Badiane moom tamit day dem ndaam sëñ Seexu Naa Loo soxna Yëmmu Jaxate sëñ Bay Jaxate Xaalima Jaxate kala day ñibbiwaat ndaam sëñ Dan Mbàkke nga xam ne moo nekk Louga
soxna Musli Diop Mor Xari Mayib Awa Balla Madu Ngoy Njaay Sira Xujja Kumba moom tamit day demaat ndaam. boo demee kër sëñ Abdou Khadre xalifaam sëñ Cheikh Abdou Khadre soxna maam Astaloo sëñ Matar Binta mu delluwaat aussi ci daam Issa. nga demaat fa sëñ Fallou imam soxna Bintu Mbàkke Astu Matar Anta Mor Xujja Kumba Fall Anta Seck Xujja Kumba mu delluwaat ndaam. sëñ Abdou Samad soxna Faati Balla Diop soxna Jee Turelo Maaba Fabar moom tamit day delluwaat ndaam. kon waa kër Sëriñ Touba njabootam gépp ak xalifa actuellement yi nekk ku ci nekk sa maam ndaam la bokk. kon boo doon yëgale askanu Lo doo wax rek ku sant Lo ni mu nekkee fii noonu la nekkee Tiwaawan comme ni ko waxee maam Fama sëñ Babacar daa bokk ci Looyeen gi bokkut ak branche bi mu bokkee ak maam El Hadj Malick ni mu bokkee ci Looyeen gi. maam Thierno boo fa demee moom dafa bokk ci Looyeen gi ba pare ak njabootam aussi dañ faa bokk ndax sëñ Modou Awa Balla Kumba ñuul mbërgu yàlla day dellu kër Modou Binta. sëñ Aydara Mbàkke soxna sa féeti jaxatee ko jur Faati Mor faa dem ba day ñibbi si. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam.